ñoo ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam dal leen ak jàmm ki nga xam ne moo di Mor Talla Gueye ñu gën ko xam lool si Nit Doff moom nag démb dañ ko arrêté woon ginnaaw ba nga xamee ne nag ñu ngi doon àtte kii di Ousmane Sonko la ñu dégg rek que ne kii di Nit Doff daal di nañ koy jàpp tey ji nag ay avocat kii moom mi di Nit Doff xam le na nag moom mi di Nit Doff dañ ko téye li nga xam ne nag mu di garde à vue comme téye gi ñu ko téye woon ba nii nag leeralul ana lan moo tax ñu daal di jàpp kii nga xam ne moo di Nit Doff mu nekk lu doy waar moom Nit Doff nag di leen fàttali ne téye woon nañ ko fi am defoon ay weer lool ci kaso bi waaye nag yàggul dara mu génn matul sax un mois ñu daal di koy jàppaat.